ne muy usra bi dina baax ndax ku nekk fa nga jóge dañ laa tabax njëkk ngay génn te bu usra bi baaxee buñ génnee c'est mujtamaa bi ñëppay baax ndax usra bu ne fexe nga ba sa doom nga tabax ko comme ni ko mooy Qur'aanul Karim waxee amaana bu li amul ñu bàyyi ku nekk di ko waxee nu mu ko neexee solo nu mu ko neexee defee nu mu ko neexee lu ko neex mu lekk fu ko neex mu dem bu li amee tant que léegi fi al usra al wahda du mën a am al mujtama as saalih mën a am kon moo tax nag bi Qur'aan xamee ni pour ñu am mujtamaun tayyibun mujtamaun saalihun mujtamaun fiihima atrabutu faaw kenn ku ne ñu defar la ba pare furaada bu kii baaxee kii baax kii baax kii baax kii baax ñun ñii ñooy usra bu usra bi baaxee usra bee baax buñ dajalowee mooy mujtama kon mujtama bi baax na moo tax ñu ni fala taluumu al mujtama al xabiixa bal luumu al farda al xabiix bu leen yeddi benn mujtama boo xam ne baaxul waaye yeddi leen kenn ko baaxul ndax kenn ko baaxul bu amee morom am morom bu ñaagee lu ñu nekk mujtama kon mujtama bu baax day sukkandiku ci kenn ku baax mujtama bu baaxul day sukkandiku ci kenn ku baaxul kon kenn ku ne na xam ne daal jullit laa te alxuraan tegale ma ni ma war a mën a mel kon naa mel noonu bu ku nekk defee loolu sa bopp mujtama bi dina baax kon loolu moo nekkoon kàddu yi in uridu illa al islaaha wa ma tawfiqi illa billah in aqta'tu fa qawwimuni wa in asa'tu fa lillahi alhamdu wa axir da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala xayri ummati muhammad sallallahu alayhi wa sallam